All right, once again, we deal to Warwick, Fisi Star TV. Another Tuesday, another sport flash, Fisi Star TV. New hola rek jamono mu nga xamne rek dinañ len jox all li ci saponine ci Gambian players yi ñu nga xamne jamono ñuy play fofu ci abroad ben tay ci biir li headline ci dinañ xol ki di Lamine Diadio jamono mu nga xamne play na 60 minutes ci 1-1 draw mu nga xamne nak xewna ci CAF Champions League round 2 qualification bi ben tay suñu baye ko fofu dinañ dem fofu ci biir li France am xol ki di Abdoulaye Sagne ñu gën ko am ki di Bambalay jamono wax momit score na ñaari goal ak li di club am bi in the space of 10 minutes ben tay dinañ all fofu ci bir li di ama fofu ci bir li di France Watt ki di Abdoulaye Diallo ñu gën ko amé ki di jamanu jam wax nak win na li di player of the month ak li di met ben tay fofu ci bir li di Turquie ki di Ali Sow momi nak 90 minutes plus bu nga xamné nak winen goal bu nga xamné jox na ko li di club am bi fofu ci bir li di Turquie ben tay dinañ xol ki di Yankuba Minté ñu gën ko amé di Gambian Messi jaman bu nga xamné nak mu ngi woné man manam fofu ci bir li di Denmark ak di timam bi ñi di audience ben tay fu ñu daanalé rek moy ki di Kadjali da ramé Kadjali nekandaw lu nga xamné ko na li force golam fofu ci bir li di ama South Africa ak ñi di Cape Town City apenté ñëw dal ci bir li di ama programme bi ñu dem xol lu nga xamné nak mo gëna fess fofu ci bitim rew jamono bu nga xamné nak ki di doomi Gambien bi ki di ama Lamine Diadio mu nga xamné sax recently pilé won na li di Gambia on a 23 championship bi fofu ci bir li di ama ñun ak suñu digënté ak ñi di Burkina Faso momi di Lamine Diadio nak mom mo nekandaw lu nga xamné jamono bi mu ngi placé Africa Cup bu ni Africa Champions ama league qualifier round ci round 2 jamono bu nga xamné nak ñi di Al Hilal moy li di club am bi demon nañ fofu ci bir Tanzania draw 1-1 against ni Young Africans bu Tanzania 1-1 jamono bi retourner leg bit na nek fofu ci beur li di ama Sudan momi di Lamine Diadio gis nañ play 60 minutes te mu nekon ndaw lu nga xamne nak play na very good game ak ni di am Al Hilal fofu ci beur li Tanzania jamono bi momi di Lamine ak ndaw yi dañ delu fofu ci beur li Al Hilal dem xari ni di Young Africans bu Tanzania fofu ci beur li di ama Sudan ben tay ki di Abdoulaye Sagne ñu gën comme ki di Bambalay Bambalay mom mu nek ndaw lu nga xamne nak gis nañu nak score na li ñaari goal in a space of 10 minutes mom mi di ndaw lu ki di Bambalay c'est la score ak li di club am bi ñi di ama Djerbal FC foot 38 c'est 3-2 win bu nga xamne win nañ ko ñi di Stade Le Havre fofu c'est bel li di France Ligue ama 2 mom mi di Bambalay nek na ndaw lu nga xamne nak mu ngi gëna woné bopam fofu c'est bel li di France Ligue 2 bi jamono bi fofu c'est bel li di ama France ben dañ dem xoli di same France ki di Abdoulaye Diallo mom mi di ama Abdoulaye Diallo ñu gën ko xamé ki di jamano mom nak mo win di player of the month ak ñi di ama Metz fofu ci beul di France Ligue 2 mom mi di jamano nek ndaw lu nga xamné jamono bi mu ngi gëna dimbalé li di club bi di gëna woné li di bopam fofu ci beul di ama France ben tay ñu fofu ci beul di Turquie dem holi ki di Ali Sow Ali Sow mom mi nek ndaw lu nga xamné nak gis nañ ni jamono xamé bayiw ko na fofu ci beul di ama Russia mu dem fofu ci beul di ama Turquie mom mi nek ndaw lu nga xamné jamono bi mu ngi woné li di man manam di gëna score lu nga xamne sax lu la doon def fofu ci beul li di ma Russia mo mi di Ali Sow mo nekkal ndaw lu nga xamne nak winu na li di club am bi ci 90 minutes winu goal bu amé score nako li di club am bi ñi di MKE Ankara fofu ci sen digënde ak ñi di Istanbul fofu ci beul li di ma Turquie mo mi di Ali Sow winu score li di winu goal bi ba tax nak jox li di club am bi di 3 important points fofu ci beul li di Turquie ben tay ñu dem xol ki di Yankuba Minté mom nak ñu bari di ko mingal li di Messi di Gambian Messi nek ndaw lu nga xamne nak ci lu ngeen man mané moy li di dribble gis nañ ko tam ak daw bu nga xamne nak farna diko def ak assist mom nak mo nek ndaw lu nga xamne gis nañ di audience li di club am bi jagar nañ ko very good clip di woné since bu ndaw bi ñëw fofu ci bi li di audience lu nga xamne woné nako ci walum li di dribble ci walum li di daw ci walum li di assist benté ñu gis na mu scoyal li di force goal ci force debutant bi fofu ci bi li di ama Denmark ak ñi di ama Friends ni di football club koku moy ki di Yankuba ama Minté ñu gën ko met ki di Gambian Messi ben tay fu ñu dans les rêves tamit moy ki di Kadjali Dramé Kadjali fu ma Real di banjul football bi dem fofu ci beul di South Africa ak ñi di Cape Town mom mi di Kadjali Moscow li di force goal ak ñi di Cape Town fofu ci beul di South Africa si sen ama qualification mu nga xamne ñu koy play ci walum li di Champions League bi mom mi di Kadjali nek na ndaw lu nga xamne nak score na very spectacular goal fofu ci beul di ama South Africa kon nak ne gis ndaw yi jamono bi ñu ngi gëna woné seen bopam fofu ci beur li di ama Europe ñuy wajjal tamit rek li di Africa Cup of Nations qualifier next year match suñu digënté ak ñi di ama Mali kon nak li lañ amon fi ci Flash Sport fi ci Star TV Sport Bandaba.